je cherche pas à plaire te li may wax dama koy assumer je le dis haut et fort comme nu ma leen ko yàgg di waxee nañ dox ci dëgg di wax dëgg nekk ci dëgg nekk lu wér te wóor fii benn doomu aadama gënul benn doomu aadama sudul foi bu ñu am la ñuy gëmante la ñuy bëggante la ñuy rawante xeex bi may xeex ma def ko muy bénévolat j'y gagne rien ma ci rey sama bopp di ci jaayante mais chaque jour ñu fenal ma est-ce que ça m'a dérangé ça me dérange pas man chaque jour ñu fenal ma mais ça me dérange pas parce que bu dee ay fen la nit waru ko déranger man chaque jour ñu fenal ma mais depuis bu may xare ba léegi bu fekkoon ay fen mooy tax ma dellu ginnaaw wala ay sos est-ce que du ma dellu bu yàgg ñu chaque jour gars yi génn fii ne man damay tux yamba te man du ma tux cigarette est-ce que dina la déranger dama déranger parce que man du ma tux cigarette bay tux yamba chaque jour nit ne kii dafa sniffer ba def tàkk di def live chaque jour ma dégg ko ci live jàmbur yi mais c'est nos opposants ay opposants lañ ci live ñoom dañuy opposé wu ak ñoom dañoo am benn argument mooy argument wu fen ñun amuñu argument wu fen ñun argument valeur lañ yor maanaam di wax dëgg te yàlla tax parce que ñoom c'est normal dañ leen di fay te amuñu information et il faut ñu fen mais man Mollah Morgun chaque jour génn fenal ma am na ñu naan kii yaayam nangam kii papaam nangam mais dara duma ci déranger parce que tant que nekkul dëgg yëngalu ma ak luñ mën a wax ci àdduna ci ñaaw teef ci lu bon tant que nekkul dëgg man loolu yëngalu ma intéressé wu ma te dérangé wu ma bés bu ñu waxee nag luy dëgg nag boobu daf may déranger parce que damay xam ne laal nañ ma mais lu may dëgg yëpp ay feni nen la donc ça me fout au pôle nord man bu ñu demee ban Mollah Morgun sama xeex bii ay doomu parce que maa ngi leen di laal ay doomu aadama yi génn woy Mollah Morgun opposition bi ñoo koy fay bu nit amee fi du dem ci télé ndi ne Mollah Morgun ay opposant ñoo koy fay muy wax ngay xam ni ñooñu ci argument wu fen rek lañ yor te ku yor argument wu fen buy wax da lay déranger quoi c'est parce que vraiment yow tu es faible mais man heureusement que je ne suis pas faible donc kenn mënuma fenal sosal ba mu yëngal ma man bu ma jëlul xaalisu Macky Sall dinaa dem di jëli xëy xaalisu opposant nañu yor xaalis sax man j'ai aucun rapport avec un opposant j'ai fait de l'activisme depuis plus de 20 ans depuis plus de 20 ans je suis dans ce combat bi nga xam ni tey ce combat social cette lutte sociale depuis plus de 20 ans donc du tay laay toog di jël xaalis opposant ban opposant te ñoom amuñu kersa nee naa leen amuñu valeur te ku amul valeur yow animaux yi ñoo yem ñoom amuñu valeur amuñu ngor ñoom amuñu ngor amuñu dignité foo leen fekk ñu ngi sosal di fen lépp luñ may wax ay fen la lépp luñ may wax loolu intéressé wu ma c'est même pas ma vie bu fekkoon ni li ñuy wax c'est ma vie ma assumé ko c'est même pas ma vie man doxuma drogué wu ma mes parents vivent ensemble depuis toujours sera ci ay fen rek la ñuy dox ils disent même ay opposants et puis ma dégg ay wax oui Ousmane Sonko mun na wax ak moom man xool leen ma rek ba xam man sama kanam ñàkk naa fayda bu Ousmane Sonko di ma woo di ma wax lu ma war a wax ak lu ma war a wax j'ai aucun lien avec Ousmane Sonko ni amical ni de près ni de loin jegantewuma ak Ousmane Sonko jegantewuma ak Ousmane Sonko Ousmane Sonko du sama leader jiitewuma nekkuma ci parti politique am je suis un rappeur ma gis ñuy fenal Ousmane Sonko ma taxaw au devant de la scène di rayante injustice buñ bugg a teg Ousmane Sonko mais loolu ñëpp xam nañ ko bu leen tardé di jël seen temps ci ay di défendre naan nekkul Ousmane Sonko man ku ma xool Ousmane Sonko fekk ma ci xeex bi may nekk man Ousmane Sonko est-ce que dama ñàkk fayda ci kanamam sax Ousmane Sonko di jël téléphone am di ma woo naan ay yow li nga war a wax ak li nga war ta wax mais non ñàkkuma fayda Ousmane Sonko ne ni mon père ni mon oncle ni mon leader jiitewuma moomu ma jiitewuma dafa ma fekk ci xeex bi maa ko jiite yàlla moom la may bayre
mais xeex bi maa fi jiite Ousmane Sonko maa fi jiitu Ousmane Sonko je le respecte, je le voue un respect parce que dafa ñëw jàppale ma ci xeex bi dafa ma fekk may xeex Ousmane Sonko ñëw jàppale ma ci xeex bi man Ousmane Sonko jàppale wu ma ko de moom moo ma jàppale ci xeex bi parce que dafa ma fekk fii may xeex en 2012 maa ngi xeex bañ damm samay loxo kon donc bu ñu demee ba en 2014 2015 Ousmane Sonko ñëw man daf may jàppale mais Ousmane Sonko amul dañoo dul déggante sax ba muy ñëw naan daf may woo naan ma ay na ko Ousmane Sonko cadré na ko mais Ousmane Sonko daf maa jur ba may cadré on est de la même génération est-ce que ñàkk naa fayda ba Ousmane Sonko ñëw naan daf may cadré wala daf may wax lu ma war ta wax kon bu boobaa bu Ousmane respect à lui du ma sax wax ne bu boobaa mu dégg musibaam parce que je sais que Ousmane Sonko xam na fu muy yem nit bu nite la Ousmane Sonko il est très respectueux et respectable il mérite du respect parce que Ousmane Sonko dafa xam moom fan mooy limitam parce que koo jurul ponkalum jëmm koo jurul mu dem ba day nii nekk sa morom presque ngeen bokk benn génération muy xeex avant yow nga ñëw fekk ko ci xeex bi fekk ko nu muy xeexee nga naan ay da nga koy woo naan ko ay nañ ko orienté nañ ko nanga mel ni ku may fay xanaa loolu de ku say mindaan ngay orienté koy fay ngay orienté koy fay ngay wax looy wax ak loo warta wax mais koo jëndul doo baayam doo nijaayam juróo ko fayoo ko liggéeyalu la kooku mënoo ko wax nan lay waxee fu mu warta wax donc Ousmane Sonko respect à lui bés bu amoon di idée boobu naan day wax ak man bu boobaa mu dégg musiba moom mais heureusement que moom xam na fu mu war a yem maa ngi fay liggéeyam moom mi ngi doxal liggéeyam di def liggéeyam on n'est pas des petits nous lu ñuy booyaan yu ñuy jël di ay orienté kii waxal ak moom mel ni man bokkuma Pastef ba ñu ba Pastef sax dama leen may loolu parce que man bokkuma fa bokkuma Pastef bëgguma woo di ma wax nu ma war a waxee ku ma war a waxee mais il faut être libre quand même kon dof yooyu di génn naan dañuy weranteeg yeneen dof yi ñoom ñëpp ay dof lañ parce que moo laa nekk ponkalum jëmm di xeex plus de 20 ans de combat Ousmane Sonko respect à lui plus de 20 ans de combat am ay nit man je suis un patriote avant Pastef je suis un patriote avant Pastef bu may rab Sénégal similaak Sall prisonnier dee bul fekkee boolu jagan bu ñuy niñ koy ñee dee lu ñu nekkee jaloo tàncaloo ñi ñoo dee tëjëg tëji taka tekki dóori metti teg ci régisseur du ko weddi muuma ci ay tuuma njuuma taamu génn tekki récréation prison di milieu bu ñuy beroo trahison disons réinsertion zéro boo xool seen xool xuntu lañ fa jëmbat ñu caabu féete ginnaaw dajji buntu la ñuy jàmbat mer xiif bu may rab loolu ana Ousmane Sonko man bu may kaasal jeel bi di kaasal mbedd mi di kaasal street bi di kaas di xeex Macky Sall ana Ousmane Sonko kon tey laay dégg sama discours depuis 20 ans Ousmane Sonko fekk sama discours ma am 15 ans mu ñëw bu war ma orienté wala noppil bul wax lii non mola fii bul fi nangam Ousmane Sonko ne me dirige pas Ousmane Sonko n'a rien à voir avec moi il n'est ni mon ami ni mon frère il jegewuma sax bokkuñu dara lu dul Sénégal muy patriote may patriote muy sénégalais may sénégalais muy combattant may combattant may rab di kaas boobu ñëwul may rab di kaas ñëwul may yuuxu di xeexal Sénégal ñëwul ma dem ba benn jamono ma gis kuñ naan Ousmane Sonko ñu nuroo benn discours ñu nuroo benn taxawaay ñu nuroo benn melokaan ñii xeex te newuñu ay xarit ñii xeex te ànduñu ñii xeex te duñ déggante Ousmane Sonko du sama xarit Ousmane Sonko du ñu déggante sur le Saint Coran man ak moom mus ñu envoyé sali sequñu ko na xeexam ma xeex sama xeex bokkuñu dara Sénégal lañu bokk ñoo nuroo xeex kese loolu la duma doomam bokkuma parteem duma jarbaatam duma rakam juruma duma dooma du xoolal joxuma lekk joxuma naan fayuma duma mindaanam liggéeyaluma ko je travaille pour le Sénégal je me bats pour le Sénégal je me suis battu ba Macky Sall toog y avait pas Ousmane Sonko ñoom dañuy xool lu leen arrangé yéen bu leen perdre seen temps Souleymane Jules Diop fii ma toog la doon toog di saaga nday sëriñ yi di saaga xalif généraux yi Souleymane Jules Diop fii ma toog nii la toogoon di saaga xalif généraux yi fii ci Canada di wax lépp lu mu yaakaar ci gouvernement Macky Sall bi
di def ay wudang wang ba naan Karim Wade Souleymane Jules Diop dem ba ne Karim Wade Macky Sall Ablaye Wade juru ko doomu biiral la fii audio yooyu mi ngi fi ba léegi fii la Souleymane Jules Diop di wax lu ko neex arrangé waa APR kenn waxul woon arrangé waa Benno Bokk Bakaar kenn waxul woon ci moom Ablaye Wade di mere Souleymane Jules Diop bu ko mënoon jot da koy lekk